yow diine boo xamante ne presque 98% des musulmans duñ ko def. façon bu ñuy jullee ni yonent bi jàngalee julli foo dem ci àdduna jullit da nga fay fekk noonu la ñuy jullee. woor foo dem ci àdduna da nga gis jullit ñi ñoom ñëpp la ñuy woor aji màkk ñoo nduroon nuñ koy defee parce que loolu diine la parce que loolu dëgg la mais salaatul faatihi nga ne liñ ci wax yëpp am na jullit yoo xam ne xamuñu ko biir Sénégal am na jullit yoo xam ne gëmuñu salaatul faatihi benn groupe bu nit kese di ko def boo muusee nga war a xam ne lii ay naxaate la ma bañ a guddal ma bàyyi ñeneen ñu jël incha allah. xaaral ma may leen benn kii bu xorom maa xadim mi waaye fàttaliku ba ñuy njëkk a xamante maa boobu ba muy njëkk xam da doon laaj ay question xaw ma yàgg na mu naan muy wax rek saa boobu da doon jël salaatu faatiha moom mii naa mënoo taay dama sentir dama leer dama sentir dama nangam ba ma commencé jël dama sentir dama nangam ak nangam ma reetaan rek bàyyi ko ci biir parce que xam naa ni boobu kii day doog a ñëw te xam naa ne su ma ñëwee dafa salaatul faatiha baaxul rek problème day am mais gis nga taay seetaan da ko doon jaay daa ko daga leer daa ko daga sell moo ngi nii du ma weddi. parce que sérieusement nag. wala dama daan seetu nag di gis leer de. di gis leer seetaan loolu la lay def seetaane gis nga booy def lu bon da lay ciy xuur gars leer wala lëndëm mu ne ko leer wala lëndëm. doo seetaan booy def ci yow da nga xool seetu bi seetaan def yow da nga leer nga jàpp li nga nekk nii lu baax la. xam naa day jàkkaarloo seetu bi naan mais qu'est-ce que c'est lumineuse moi. billaahi ku ma woo rek ne la temps yi damaa leer wird bi may wird bii macha allah damaa am leer mais xam ngeen lan moo garaaw xaale ma nettali leen benn affaire bu gàtt lu garaaw. bi ma commencé di xaw a xeeñ ci sunna ñu indil ma ay textes yoo xamante ne nii c'est irréfutable que ni wird bi amul fondement. indil ma ay dalil yu leer nañ que wird bii nii du diine ma jaaxle lu tax ma jaaxle mooy que ki ma jox wird bi. kilifa bu mag la Sénégal du ma tudd turam nag mais kilifa bu mag la Sénégal am ay taalibe moom bi may jox wirdu bi daf ma ne woon boo ko bàyyee da ngay dof. mu ngi dénoncé Cheikh Mamour Issa la n'est-ce pas. voilà Mamour Insa bi may jox wirdu bi daf ma ne xoolal wirdu bi boo ko bàyyee da ngay dof léegi nag axlu sunna ñëw ne ma lii saxul ci sunna saxul ci alxuraan ma jaaxle nag bii xel naan ma bàyyil bii xel naan ma soo bàyyee da ngay dof may tëdd guddi du ma nelaw xaw ma damaa war a bàyyi xaw ma lu ma war a mais bi ma sonnee xam nga la laa def dama julli ñaari ràkk ma ne yàlla maa ngi lay ñaan wirdu bi bu fekkente ne yow yaa ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nag ma ci saxal yàlla wirdu bi bu fekkente ne du dëgg yàlla nag ma déddaleeg moom ma yeewu rek bañ wirdu bi di ko dénoncé nag moom xoolal bi ma déggee may dénoncé wirdu bi dafa jaaxle ay taalibeem woo ma waaye yow soxna si yow moom li ngay wax ci wirdu bi moom foo ko teg ma ne leen man bàyyi naa bokkatuma wirdu bi saxul indil leen ma fan la ko yàlla diglee indil leen ma fan la ko yonent bi diglee donc lii arnaque la nañ ci yeew da xam ne wirdu bi arnaque bu mag la alhamdulilah bi ma ñaanee yàlla mu leeralal ma yàlla suñu borom leeralal na ma ndax boobu noonu j'étais confuse maa ngi tiitoon bàyyi ko ngir ne su ma ko bàyyee mën na am ma dof ndax sëriñ bi loolu la ma boo bàyyee wirdu bi da ngay dof ak lu sunna ñëw ne ma da nga ko war a bàyyi parce que yonent bi jëfu ko yàlla tamit diglee ko donc mi ngi noonu daal allah mustaan yàlla na yàlla jubal. amiin loo xam ne yow soo ko bàyyee da ngay dof mais loolu baaxul qu'on se dise la vérité yow diine boo xam ne na yow lii diine la mais soo ko bàyyi da ngay dof mais loolu nekkatul diine mais ñaata ñoo bàyyi julli te dofuñu te julli moo gën a fort ñaata ñoo ko bàyyi te dofuñu ñaata ñoo gëmul yàlla te dofuñu ñaata ñoo gëmul yoon tamit te dofuñu mais mbir mi teguwul foofu ay dof ak ñàkk dof teguwul ci jaamu yàlla teguwul ci bañ a bàyyi jaamu yàlla soo ko bàyyee yëfër nga soo ko bàyyee am nga bàkkaar comme ci xel ku am tuuti xel dina xam ni lii ay yëfu dof la ku am tuuti xel day xam ni lii ay caaxaan la parce que loo xam ne nee nañu lii jaamu yàlla la lii yàlla moo ko digle yonent bi moo ko digle ñu ne soo ko bàyyee da ngay dof le fait que ñu ne lii soo ko bàyyee da ngay dof rek nga xam ne lii du diine. Oustaz xam nga lan la. Oustaz xam nga lan la. Cheikh dafa napp gars yi comme Tyson ni mu nappee woon gars yi ci làmb yi. Cheikh noonu la nappee gars yi Tyson dafa nappoon gars yi ci làmb bu ñëwee rek fixé la xool la bët da nga tiit nga génn ci nga doo ñëwee jàkkaarloog moom. mais góor ba ca Saliou noonu la leen nappee nag góor ba ca Saliou. waaw noonu la ko defee Tyson bu ñëwee da lay fixé doo ñemee xool bu la fixé doo ko ñemee xool. Cheikh nag ne ku ko bàyyi da ngay alku da ngay alku léegi nag moo tax gars yi fi mu toll nii ku bëgg a bàyyi tamit yaa ngi après da ngay alku yow diine ji ñaata nit ñoo ko bàyyi ñoo xam ne alku wuñ même bu fekkee ne jàpp nañ ni mu ki jàppee na kay alkoo sax alkoo wuñ ko te ñoo boo xoolee ñoo la gën a doxle sax ci sa mbiri àdduna kon affaire bi nekkul foofa dañ leen a nax comme leen Tyson naxee woon ci mbëri làmb yi rek comme ci jàkkaarloo bu la fixé rek nga tiit daanu nga bu yàgg te bëreegu leen
Cheikh na noonu la nappee gars yi loolu kese la du leneen. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.